السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. روضة Sokhna Mame Faty Ndiaye nekkee ci Mbacké Paaleen ci wetu école Serigne Moustapha Fall ci biir internat Daroul-Fourkhane bu Serigne Khadim Ndiaye Rasid ci njiital Sokhna Souma Fall di jardin d'enfants bu nu jagleel xale l'Islamique ak personnel bu dynamique qualifié lool ci yar goneek saytu ko ñooy am mbégteeg bànneex ginaaw bañ leen nuyoo di xamal bépp parent bu am gone goo xam ne war na toll ci ñetti at jàpp juróom benn at ak genn wàll nga namm ci moom yarul islam ak njàngalem l'islam ci yar ko yee ko toqe ko bu baax ci diineeg jikko lépp tënku ci norme yi jardin war a mel rax si dolli waajal lool barab bii xale yi jànge ba mu dëppoog jamono méngoog jamono ne ci weeru janvier bii nu dëgmal fas yéene naa ubbi ay buntam ñeel bépp jullit bu jàng ak yaru doomam soxal nu fay jàngale matière yu fasantikoo lu ci mel ne alquranul karim hadis tawhid fiqh siira ak i anaasit yu méngoog jamono muy ay way yu neex tënku ci lislaam booleeg def seen kémtulay kattan ngir xale bi yeewu yaru booleeg bàyyi xel bu baax seen cet ak yaram kon yow mi mbir mi soxal mën ngaa daagu ndànk ba ci daara ji nekkee ci Mbacké Paaleen dend ak école Serigne Moustapha Fall wala nga woote ci numéro yii 78 389 36 32 wala 77 797 73 89 kon yéen ñi ko daan laaj di ko xaar seen càkkutéefa ngoog gaaw leen a gaaw inscrit aussi balaay place yay fees ndax lu baax yombul te roy dunu roog piir ak jardin d'enfants Sokhna Mame Faty Ndiaye jaaxle jeex na takk ci fooy dugal sa doom ngir mu njàng mu wóor ak yar bu wér wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu